ginnaaw bi nu sant yàlla tabaraka wa taala gërëm seexuna seexul xaddim mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu waat bu baax di leen siyaar yi noo ngi fii ci Xelkom daara ju ñuy wax Jazbul Xulub di leen ci sant Serigne Cheikh mu Serigne Saliou ginnaaw bi Serigne Saliou bàyyi ko te nag ñu ànd ak mbooloo mu takku bàyyi ko diwaanu Louga di ay mbokki taalibe ay góor yàlla ak ay soxna dajale seen addiye mu toll ci téeméeri junni ñu fekk Serigne Cheikh moom Serigne Saliou fii ci daaram ji ñuy wax Jazbul Xulub siyaare ko muy saabu yi muy liggéey boo xam ne nag kenn ku nekk war nga ko mën a bàyyi xel mboolem ñi nga xam ne ñoo dëkk région de Louga mboolem soppe Serigne Saliou yi nga xam ne ñoo nekk ci biir diwaan bi ak mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom lañ àndal liggéey bi waxtu wu ne ak saa su ne kenn ku nekk di sonn ci liggéey bi di jël sa àll di ko def muy soññe rek boo xam ne ni kenn ku nekk ci noonu war ngaa góorgóorluwaat bu baax war ngaa góorgóorluwaat bala déwén loo mën a am ci xéewal nga dajale ko ngir jëm ci liggéey Serigne Saliou bi ndax liggéey bi jëf la joo xam ne ni kenn ku ne boo xamoon fa ko borom fonke woon ca dip bi bañu nekk ci daara ja kenn ku ne xam na saabu li muy jëriñ ab donga ndax nun de ñii koy def ay jamono booba ñun wàcc gu ñoonu ñoo ngi ci tool yi ñu daan dagg seen yitte yëpp di ñu fekk ci barab bii di indi ay saabu di ñu fa fekk kon ñun donga yi newoon ci tool yi ñun xam na lan mooy njëriñul ay saabu kon nag loolu bu fekkee yàlla dogal na ñu yeewee ko waat wëlbati ko waat dellu ci suñu biir bokk xalaat ne loolee liggéey ba war nay wéy ñu dajale suñuy addiye mu néew mu bëri ñu joyal ko jëmale ko ci liggéey Serigne Saliou bii suñ ci wooyee mbokki taalibe yëpp mën dañoo ànd ñu fekk ci liggéey bii appel bi daal maa ngi koy woo képp koo xam ne nii yàlla dogal na ñu ànd bàyyi ko Louga mooy ci mboolem ci tund yi li wër Louga moo xam jëléer moo xam mbayeen moo xam mboolem fu mbokki taalibe yi nekk tey soppe Serigne Saliou Mbacké nu gën a góorgóor ci liggéey bi ba at mi su dikkatee weer wi su dikkatee ñu dajale mboolem loolu am ñëw def ko ci liggéey Serigne Saliou bi te xam ne mooy suñu njëriñ kon képp koo xam ne nii yaa ngi ci tund Louga ak ñu dégg ak foo mën a nekk na nga xam ne liggéey ngi bi yoo xam ne ubbil na ñëpp ay portam tëjul lenn ndax Serigne Saliou moo xam ne doo fekk mukk lu yàlla yaatal ma di ko xatal kon nag liggéey bi yaatu na képp koo xam ne nii bëgg nga tàbbi ci liggéey bi mën ngaa ñëw ànd ñun liggéey bi te xam ne jëf la joo xam ne jëf yàlla nangu na ko noo ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen ñaanal di ñaan siyaare bi nu siyaare suñu Cheikh lépp luñ ci am yàlla nañ ko bokk ak yéen ci barke Seexul Xadim di ñaan suñu télévision bii di Ngabou TV suñu borom ñoo ngi feggoo kenn ci jëriñu Serigne Saliou muy Serigne Babacar moom Serigne Saliou bàyyee ko ba Ndakaaru diwaanu Yëmbal di kenn koo xam ne nii ci ku fees la ci liggéey bi fee mu nekk di Kër Massar ma ngi fay taxawal liggéey bu am solo di ndaw yoo xam ne dañuy ànd liggéeyal Serigne Saliou kon Serigne Babacar yaa ngeeg Ngabou Média ñu ànd ci liggéey bi nga xam ne moom la dongay taxawal bàyyee ko Ndakaaru ba fii sëñ Babacar moom Serigne Saliou Mbacké bisimilah ci liggéey boobu nga leeral ci. Jërëjëf Serigne Djily maa ngi lay nuyu di la siyaare bu baax di siyaare bu baax Ngabou Média di leen ñaanal sunu borom gën a yëkkati seen site bi di ñaan rek mboolem jéego yi ngeen dox ba ak si Xelkom fii muy jéego yoo xam ne télé bi da koy yokkoo ba wër àddina bépp waa jëwriñ Babacar Diouf la comme ni ko waxee mu mel ni siyaar bi nag day siyaar boo xam ne day sunu mbégte ndax siyaar bi daa am lu ko door day mel ni ay dongoy tarbiye yoo xam ne Serigne Saliou moo leen yaral boppam mu am yéene joo xam ne dañ ko amoon sos ko ci kanamu Serigne bi muy ziar bi ñuy def muy ziaru dongo yi di ziaru saabu yi Serigne Saliou nag bañ ko sosee mu mel ni moo ko tudde woon Majmahun Nurayni mu mel ni nag loola Serigne bee jiitu woon ci biir waaye moo ne ci digg ba moo ne ca cat la ñu ànd koog nag mbooloo moo xam ne dañoo nekk diwaanu Kër Massar ak Malika ak Yëmbal ak fépp rek muy waajal Xelkom ndawi Serigne Saliou mu mel ni nag biñu yëgee yëf yi kenn ku nekk da ngaa jog ci sa pas-pas ak sa positif ci ne kat liggéey bii kat kenn du ma ci man moo tax liggéey bi daal ñu ngi ciy soññ ñëpp te ciy bàyyi xel ñëpp di ñaanal Serigne Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ndax ku ko fekk fii xam ne lii ñuy def moom tëwu ko ndax koo xam ne li nga yar ci ay donga yor seen dund yor seen koddaay yor seenum paj kon lii jomb ko te itam mën na ko waaye nag dañuy ñaan saa su ne ñu mën di ko ànd ak moom ba lépp li nga xamante ne yéene nañ ko ci def ko mu ànd ak ndam barki Serigne Saliou kon ñu ngi leen di siyaaraat bu baax di leen bëgg di leen jaajëfal bu baax a baax jërë ngeen jëf